retrouve Macky Sall tey xam nga la moo ko dal yow la ak askan bi du sax yow ak Ousmane Sonko askan bi jox na ko lam koy jox won na at lépp Ousmane Sonko moom lii mooy suñu xol suñu carte électeur suñu le Ousmane Sonko lañ ko jox moom moo ko moom fi mu toll nii Macky Sall yow lañ jëflante fan nga jëm ak ñun gis nga nag 3 mois yi nu ñuy gën a demee muy gën a diis ci moom s'ils font appel gars yi mën nañ décider yóbbu ko ci tribunal instance bu leen neex mais xam nga man politique laay def man néew ma fi gars yi nekk gis nga gars yi il faut pas que ñu tomber ci jeu ñoom bi ñu bëgg quoi dañuy tëy Ousmane bu ngeen kii fatt fii ñu dem fële loolu dafa la agent juge yëfu dëmm yi muy def yëpp ba UMS di ko kii yëpp mooy gars yi dañuy politique gars yi ils veulent tout le temps ça Ousmane Sonko dafa nekk fii ñoom ak presse bi ak ñëpp mais xool leen presse bi ci lan la titre xool leen presse bi ci lan la titre ils ont plus titré ils ont plus titré ci li agent judiciaire de l'État bi wax que ci li juge bi wax dama ko doobu diw ak diw la Ousmane Sonko bàjjenu kii ak ndayu kii xaw ma 6e kii ñoom ñëpp ci loolu lañ nekkoon non ñoom ci loolu lañ ne de ñoo tey de dof fu ñu dina jàppale ndax agent juge la mu andi woon ne lii la dàq nañ ko yow dàq nañ ko pareel ci loolu yow ñëwal ci lu juge bi wax li mu àtte déedéet alors que bi ñu ne Ousmane Sonko violé woo menace de mort dañu la condamné pour xawma nu ñu koy waxatee sax xawma lan de la jeunesse nu ñu koy waxatee sax fàttali leen ma tur bi mais ils ont plus polémiqué sur ça pour intégrer loo ñu ko pour dugal ko ñun suñu bopp corruption à la jeunesse xool leen dañu wane de bi ñu nee corruption à la jeunesse dañoo bàyyi viol bi kenn déggatul viol bi Adji Sarr disparaître menace de mort disparaître maintenant seen mission moo doon nan la ñuy jëlee corruption de la jeunesse intégré la ñoo ko intégré ñu ko fii au lieu ñu def la même chose maanaam intégré loo ñu que ne Ousmane day bokk yow violé ay droit am déedéet agent judiciaire de l'État beneen dañ ko révoqué ñoom ci loolu la ñuy communiquer mais c'est de la on a compris c'est de la communication c'est pas de l'information moo tax presse bii y a pas plus pourriture que cette presse là mais ñun dañu leen xam. Il peut plus nous faire mal. C'est très simple. Ils sont mauvais. C'est le comportement global dans l'ensemble, comment ils traitent l'information. C'est ce qui est écœurant en fait. C'est ce qui est écœurant en fait. Faut que vous ayez moi aujourd'hui, le débat jàkkaarloo ndumbelaan un peu partout xam nga lu mu war a doon Ousmane Sonko ne nekk moo ne ci dëgg nu mu nekkee ci dëgg ñu ne dafa nekk ci dëgg parce que contumace bi léeg li déedéet xam nga ci lan la ñuy nekk agent judiciaire de l'État bi dafa ko non kooku noonu Madiambal Diagne nee na c'est le fils de fille joomu bàjjan yumpaa ñu peccor wujju peccor gay diw seen ñaari maam yeeg seen ñaari bàjjani ñoo bokk xawma lan ak lan waaw léegi affaire bi non léegi nag ñu dugg si ñoom di ñu indiwaat non su boobaa affaire dañ koy jugé buñ ko kasewaatee Ousmane Sonko ba tey non Sall lay ñëw ne la non Ousmane Sonko ba tey génn gu ci de ba tey affaire bi jeexagul de parce que bu ñu demee fii dugg fii ñoom newuñu ci droit de ñu ngi ci interpréter mais lépp ci luy chargé encore Ousmane Sonko alors que bi ñu ne Ousmane violewul nangam sàngawul corruption à la jeunesse ñu ne waa corruption à la jeunesse ñu xool naka lañ koy
nan lañuy jàllalee puli bi pour Sénégalais yi nangu ko comprendre ko may mën a door fay ñëw nag toog tàggale paccat weena mi salta yooyu yaa ngi dégg di ci ruube. C'est comme ça que fonctionne notre presse. Léegi yow boo comprendre loolu dañ lay dugal yow patriote bi ñu ngi lay teel a dugal ci ay combat juridique yi war a ñëw alors que combat politique la yow tu dois instant yi da nga war a nekk ci mouvance u Pastef mooy maintenant ñu ngay dem ci parrainage débat bi mooy dañu fi mu toll nii dañu war a dem ñu jox ñu suñu parrainage loolu la loi bi wax kañ dañuy dem luñ fay demee est-ce que dañuy sol grand boubou dañuy sol jamput est-ce que dañuy ñu neex ñu solo est-ce que dañuy bonde bu ñuy dem est-ce que dañuy jël saret est-ce que dañuy jël oto dañuy ñun ci yooyu lañu war a ne foofu lañu war a ne de gars yi nag mun nañ jàppale non patriote da ngeen naïf kërëb fa lañu war a ne foofu lañu war a ne foofu noonu lañu war a ne waaw ñuy de dañuy jëli suñu parrainage fa lañ ne fa la état maanaam juge bi foofu la ne foofu lañu war a ne fa la gem bi toll maanaam Ousmane day jëli Ousmane demal nga jëli say parrainage ñun foofu lañu war a ne jëli suñu parrainage bu ñu nee jëli parrainage mooy naka la ñuy waaj fi mu toll nii sax woy yi gars yi woy nii instant dañ ko war a changer fi mu toll nii il faut ñu intégrer parrainage bi ci woy yi xam nga intégrer lépp dugal lépp waaw ñi may la ay bàyyi laat waaw ku ne sol lu ko neex bu la neex nga si mee ko di daw ci tali bi tànku neen di ñu jëli suñu fiche de parrainage bu ñu jëlee suñu fiche de parrainage yi nag gars yi loolu seen problème de parce que xam nga ñoom xam nañ ci koy patriote ñun suñu dara ndawul gars yi seen problème mooy bu ñu fiche président parrainage Ousmane Sonko bu génnee ci réew mii la ilaha illallah loolay seen problème li tax ñuy xaru nii yépp ba léegi tribunal grande instance bu Dakar ñëw di ruubi affaire genre ouais acte de non acquiescement bi patati xoolal c'est pour instant yi nii ñoom vague bi nar a ñëw Ousmane Sonko ñu ne gars yi dégg na ay dafe xawma lan jot na fiche de parrainage bi patriote yi war a firéeku nekk ci dëkk bii gars yi looloo seen problème fi mu doon nii opposition ak pouvoir ak ñëpp fi mu toll nii loolu la ñuy retardé loolu la ñuy tëye alors que juge bi dafa ne Ousmane dem leen ngeen jox ko loolu la wax démb de maa ngi dégg sax ba tey débat yi gars yi naan affaire fiche de parrainage non démb du woon affaire fiche de parrainage li amoon bii passé ñu koy àtte Pastef ñoo waane rek xam nga gars yi dañuy doose gars yi ñoom Pastef ñoom dañoo yor jikkoy Sadio Mané mais dañuy fubal comme El Hadj Diouf ñoom dañoo waane dañuy téye bal bi zonglee mbëkk teg dënn affaire demee noonu affaire bi am noonu fële loolu la rek de mënoon nañ ko bàyyi mais dañu ne nañ leen dem mooy ne foye bi ñuy foye gars yi rek waaw foye bi ñuy foye gars yi rek waaw di leen ridiculiser di leen toroxal ba ci ko dara kam at na di jàkkaarloo loolu la de affaire boobu formalité la woon maanaam bon ñun dañoo demoon pour jëli fiche de parrainage ngeen di dof lu jël Ayib Daffé di ko yeb mais Ayib Daffé du seen morom bàyyi ñu dem ñu fen loowaat seen gars yi ñu dugal leen ci benn affaire ngeen ne fa di ruube léegi nag ñu dem ci daj dëpp gi ñu duma leen ci baat nag ci zaahir te nag xool leen li yàlla di def de waaw gis nga le président Ousmane Sonko xam nga lu neex ci combat Pastef bi te di ngeen ci bàyyi xel mooy keroog dafa am sama benn xarit dañ doon débat en tout cas mu ne ma c'est-à-dire Ousmane par rapport ak 2019 ñun bu ñu ñëwoon on allait parler de projet modèle économique de débat économique et tout ça en fait. Mais fini toll nii Sénégal, il y a tellement une fracture sociale que le prochain président qui arrive, Ousmane Sonko bu ñëwoon dafa war a réconcilier Sénégalais yi defar Sénégalais yi. Ma ne ko non loolu Ousmane Sonko en réalité il le fait déjà. C'est-à-dire Ousmane Sonko dans sa façon de faire de la politique il réconcilie les Sénégalais. Gars yi ñooy gis de naan la dofuñu de
ay non cooli dara lu dul fekk nit dof mu toog këram di naan ataayam nga parce que mu jóg amul ñoo fu bari doole mu jóg yëkkati la ba ca kaw mu noq la fële ñu naan ay violence loolu xew Sénégal de fekk Ndongo Diop mu toog Diourbel tranquille amul benn problème di cool waaw nga fekk ko muy teg zëmam nga ñëw jël kaasi toj taxaw fële Ndongo Diop ñëw poñe la balaye pes la gaa yi ay ndong woy samanda loolu xew Sénégal de loolu moom moo nekk Sénégal ñoom loolu Sénégal lu ñuy gis mais ñun Sénégal bi ñuy gis mooy Sénégal bii ñu nekk nii tey cette solidarité amour bi nekk entre patriotes yi Sénégalais patriote ni ñu bëggee Sénégal patriote yi ni ñu bëggee Sénégal man Sonko mi ngi politique di xeex pouvoir di xeex système bi di ko duma di génneel Sénégal ay mbaaxam ay nit ñu baaxam ay sëriñ yu baaxam ay enseignants yu baaxam ay juges yu baax xam nga parce que gars yi naan Ousmane mi ngi génnee non Macky Sall mooy génnee li bon Macky Sall moom mooy génnee ay Madiambal Diagne Cheikh Yérim Maïmouna Ndour Faye borom pàccal beeg ñëpp ñooñu Ousmane moom lijjanti wu leen moom mu ngi ci liggéey Macky Sall moo leen di génnee Ousmane moom mi ngi génne ay Cheikh Bara Ousmane moom mi ngi génnee ay sëriñ yu baax ay sëriñ Saliou kii xam nga sëriñ Cheikh Saliou tu vois di génnee ay nit ñu baax di génne ay patriotes yu baax ay magistrats yu baax xam nga ay syndicalistes yu baax yu mel ni dàmbuj waaw ay activistes yu baax comprendre nga ay politiciens yu baax yu mel ni Maïmouna Bousso comprendre nga Ousmane ci liggéey boobu la nekk waaw Ousmane ci liggéey boobu la nekk ba pare nag di dajale ñëpp di dajale tarixa yi en même temps xam nga patriote yi fii c'est-à-dire gis nga patriote mooy xoolal amul taalibe diw amul protestant témoin de Jéhovah yooyu jeex na jeunesse bi ñun ñi ànd ak ñun ñëpp ñee ngeen ñun ñoo ànd ak jeunesse bi ñun lijjanteetu ñooy ay kii ibaadu la yi sama baat ci ibaadu la non man sama yoon newu ci ay Moussa Murid la Mohamed diw la ngaa newuñ ci débat yooyu dépassé nañ ko te kenn mënatuñu ci dugal donc fracture sociale wu Ousmane lijjanti na ko ba pare parce que ñun dans notre façon de faire de la politique ils peuvent dire ce qu'ils veulent mais Ousmane Sonko amour lay jàngale Ousmane Sonko solidarité lay wone Pastef am soxla tey ñu lijjante ko tey loolu dara gën a ko leer menace la caprice na ko yàlla yërëm solidarité bi parce que patriote yi ñëw taxaw loolu yërmande la loolu la def suñu biir ñu bëggante soppante xamante di jàppalante ba pare di dem vers l'essentiel avec Ousmane on a su mettre chaque chose à sa place sama ngëm-ngëm sama tarixa sama diine sama lii fii sama ethnie c'est-à-dire naka amul lu ñu deful côté ethnie côté nangam côté sangam mu ñëw indil leen loo xam kenn mënu ko dindi système bi presque bi ñëw dóor ci mbëkk ba daanu mënuñ ci tous façon manipulation mënuñ ci tous tey cette jeunesse ñun on voit pas ça en fait on voit le drapeau du Sénégal on voit le Sénégalais et loolu ni projet bi ancré woo si ñun noonu la ancré woo si ñun loolu mooy patriotisme en fait c'est-à-dire gis nga Ousmane boo àndee moom def ci politique même bu la ci projet bi dugalu nga gis Ousmane rek mu def discours neex la wala mu làkk alxuraan mu neex la benn mel yoon Ousmane dama ko bëgg man xam dama ko yërëm xam nga mais ñooñu gën a comprendre projet bi léegi parce que Pastef ni mu bindoo mooy même boo bëggee mbéyu benn maire bu ñëw la Ousmane dama ko bëgg man daal dama ko yërëm mais nga maire bu duggee di suivre Ousmane noo koy gën a suivre ngay xam ne kii ku baax la kii dafa bëgg a téye réew mi kii di lim bëgg mooy jub kenn du sàcc kenn du nii kenn du lele yow yaa ngi ci projet Pastef bi de loolay projet Pastef bi yow yaa ngi ci projet Pastef bi alalu réew mi des ci réew mi ah moom nga dafa bëgg xale alalu réew mi des ci réew mi xale yi mën a liggéey dimbale xale yi dimbale ci xam nga yow yaa ngi ci projet bi yow ñu ngi lay tàggat y a pas plus école du parti que Pastef ñun soxlawuñu woon sax loolu
kan moo mën a téye loolu fii laa toog ne leen révolution yi am nii di réussir armée bi Goïta Mali on respecte on encourage mais suñu bos moo gën a ñor te xoolal nañu dem parce que ñun kese ñun ñoo réussir tegg système ñun loolooy tax suñu combat metti ñun teggiwuñu régime ñun suñu liggéey li tax mu metti mooy tegg système en utilisant des armes conventionnelles, en utilisant une politique saine, en utilisant des idées, mais en se faisant respecter. Moi, la loi italienne. Buñ la doré nak dóoral ñëkke wuñ ko mujjé wuñ ko lu ñu nangul ay yonenti nak à plus forte raison un simple leader politique. Li mom mo fi né ñun régime lañu teggi ñun suñu combat mu gën 10 mu gën metti et non beaucoup de gens le comprennent ñun ñëwuñu pour teggi régime le régime bi teggi nañ ko ba paré régime Macky Sall moom rek xamul 2021 lañu ko teggi Macky Sall kessé mo yegul né en mars 2021 ci lañu jël régime am teggi ko ñun système bi lañu bëgg légui teggi par da ngeen di xey ngeen gis nit ku wax naan ah non lépp ay bokk système bu leen fi bàyyi kenn nu ñuy gën a avancé ñu ñuy woon nitu système bi yépp léegi ñun xam nañ nitu système bi yépp parce que système bi lañ fi bëgg a jëli nguur gi moom day na bu yàgg ñoom kese yëgul la ñoom jëlee lañ leen fi bu yàgg loolu nag mooy le combat de passif man je ne dis pas pour dalal xel ou quoi que ce soit ça c'est notre histoire en fait. Ça, c'est l'histoire qui n'est pas racontée par nos médias, par cette presse corrompue, par des analystes corrompus. Ça, c'est l'histoire de Pastef, en fait. L'histoire de Pastef, c'est avant tout les patriotes qui l'ont fait. L'histoire de Pastef que les gens racontent, que les gens analysent. C'est les patriotes, les Sénégalais, nous nous and, togboko, defarko, tekko ni, ñepp di ci wax. Ku di ci nekk di ci wax xalaatam bu ñu mës a fàtte que ne li def le président Ousmane Sonko li def Pastef du lu ko nit ñi di wax du lu ñuy nettali ñu fekkee la Cheikh Ahmadou Bamba dañ ñu ko nettali Maam Thierno Souleymane Ba dañ ñu ko nettali Amadou Mamadou Diassa dañ ñu ko nettali yeneen ñeen dañ ñu ko nettali comprendre nga ñu bëri ñun nag nettali wuñ ñun on est des acteurs nous sommes le changement li am ñun ñoo ko accomplir ñun ñoo ko def ce qui s'est passé hier c'est qu'il y a des femmes qui sont restées debout pour défendre pas Ousmane Sonko pas leur fils pour défendre la démocratie parce que bon jàpp naa Ousmane Sonko bu doon sàcc duñ ko def loolu jàpp naa ne du première fois doomu Casamance ñu jël ko di ko juger di ko tëj prison des jeunes se sont levés pour dire non en fait. Des avocats se sont levés pour dire non. Des alliés, des leaders des Sénégalais se sont levés pour dire non en fait. C'est ça l'histoire qu'on est en train d'écrire. De l'union raconter, de l'union netteli. Nous n'avons pas xam. Tay bo ñu yexé fi ci combat bi. Depuis 3 ans, ñu naan dina ko teur wala du ko teur. Lan moo tax teuru ko en mars 2021? Lan moo tax teuru ko 2018? Lan moo tax teuru ko 2019? Lan moo tax teuru ko 2021, 2022, 2023? Bataille, on est à 4 mois des élections. La question se pose toujours moins. Ousmane doit bok ou de bok. Au début, ils nous ont fait intégrer cette question-là. Mais question de bouillek c'est fité sur nous ndam là. Bougnou c'est à 4 mois Ousmane Sonko depuis 3 ans mu talal di xex ak ben système bu yor lepp dem utiliser maintenant tout l'appareil de l'État di xex ak mom ba tay à 4 mois des élections on se pose la question de savoir day bok wala du bok lool suñu ndam la parce que ku fi état wala système mo sa toll la fofu ci yow waxatuñ ko tay on en parle loolu suñu ndam la parce que day bokk wala du bokk bi moom lañu bëgg
Et pourtant, utiliser tout l'appareil de l'État, utiliser tous les moyens de l'État, ils n'ont pas réussi. Ñàkk ko bokkuloo ba tey lu tax système bi jàkkaarloog benn doomu aadama bëgg ci moom dara mënu ci tus lu tax gannaaw yàlla lu tax Macky Sall nekk ci réew mi nee na un dictateur nee na muy bunt bi mooy foñin faña daa wax matuma li ma bëgg lu tax Macky Sall mënul jël Ousmane Sonko ne bokkul ci élection génnee ko ci élection yi lu tax on dira que bu ñu demee ba ci càppaandaay bi waaye dina ko éliminer dina ko nangam ils n'ont rien compris ñun dañuy politique le temps muy xalaat loolu moom déjà ñun jëlee nañ ko fi le temps muy xalaat loolu ñun déjà jëlee nañ fi régime am le temps muy xalaat loolu ñun ñëw nañ toog toogin mi nag ci débat bu lañ ne lay tey nu ñuy toogee est-ce que dañuy toog Ousmane Sonko koy toog est-ce que keneen mooy toog est-ce que Ousmane daf fiy teg keneen est-ce que loolay waxu plan B bi yëpp lépp suñu ndam la bu ñu toogee ba tey en 2014 la parti bu judd ñu ñëw en 2024 tout ñii xalaat Sénégal yëpp di xalaat kan mooy plan B bi war a wutu Macky Sall maanaam Pastef bi judd 2014 ex-Pastef ba nit ñi di nangu dans leur fort intérieur même dans leur analyse mu leen di rëcc que ne ñoom ñu ngi dëggal que ne Ousmane Sonko mun naa semp tey issa ne ko ñëwal fekk ma Sénégal ñëwal nekk candidat nga jël réew mi fa lañ toll c'est-à-dire gis nga yooyu noonu bu mu lay naq rek ngay fat non Ousmane lañu koy déedéet ay aveu la c'est qu'ils reconnaissent quelque part doole gi ñu yor et le fait qu'ils aient perdu ils savent qu'ils ont perdu mooy ils savent que même bu fekkente ne lii seen rêve en fait ils viennent de comprendre nu ñuy gën a avancer ñuy comprendre que ne en réalité téye Ousmane Sonko téyewul projet bi téyewul booy yi téyewul dara téyewul suñu daanu dindiwul asak amul njariñ mooy comme li xew ils auraient bu ñu jàppoon le plan Ousmane Sonko mars 2021 day am impact dañuy rek là moom ils ont 1000 chances pour rey projet bi mais ba leen président Ousmane Sonko rëcci 2021 jàppuñu ko jàpp bi safewul wax naa ko sama dernier live bi jàpp bi c'est que dafa am yoo xam mënoo ko wax parce que man militant la man damay politique mais jàpp bi safewul nan moo tax jàppuñu le président Ousmane Sonko gannaaw yàlla du peuple bi plan bu yàlla day ñëwaat li tax peuple bi cette fois-ci ñëwul taxaw pour jël président Ousmane Sonko dem xeex ñu yàq dëkk bi récupérer Ousmane Sonko leneen am plan wu yàlla la yàllaa ko nammee nii yàllaa ko bëggee nii en fait parce que même peuple boobu noonu moom moo fi nekk même peuple boobu noonu moom moo laal dugg ñëw toog tey di seet tere nañu yegg fi ñu jëm tere na tey ñu am ndam tere na tey ñuy dem parrainage tere na tey ñu kon di def politique moo tax ma ne patriote yi fa laay jeexale ayons du respect pour ce qu'on a ayons du respect pour ñu jël jiital leen tàmbalee ko ci président Ousmane Sonko ba ci parti bi dañuy éviter bu parti bi jëlee benn direction ñuy déglu benn issa bu toog fii di théoriser di jaay xel mu gudd xel mu rëy xamu tus dara toog rek benn affaire dugg sa xel nga bind fii loolu fi ne de voilà benn nit wala ne la am na benn affaire bu xew fële na le non lii xam naa ko bind wala nga toog fii gars yi ñëpp la ñuy woo fii ñëpp la ñuy woo des fois gars yi di toog di live loo xam moom li muy live ni ñu ko waxee moom yow noonu lañ la ko waxee yow noonu lañ la ko waxee yow yaay xool danga koy wax wala doo ko wax wala ban njariñ la loolu nag question de xam lan mooy sa mission li la tax a jóg la bu ngeen da nga jóg pour ne man maay def ay révélation
wala nga jóg pour man maay guerrier bi man maay roi bi man maay fantassin bi man je suis le plus beau je suis le plus mignon je suis le plus intelligent bu fekkee loolu ngay jaay dema bu fekkee nag yow projet nga yor objectif nga am boo xam dépasser le sa jëmm ji le don de soi pour la patrie mooy ban njëriñ la amal combat bi lii su ma ko waxee lan lay indi lan lay yàq tu le pour et le contre parce que da nga am objectif da ngay dem ak nit ñi mooy que ne on n'est pas là pour être d'éternel liveur d'éternel opposant d'éternel activiste d'éternel nangam la ñuy xeex yépp c'est pour ñu xeex benn affaire mu dañ lii c'est un mouvement dafay jóg pour xeex benn affaire bu affaire ba jeexee mouvement bi soit day réadapté wu nekk ci leen wala mouvement ba jeex na ñun fa lañ nekk dañuy xeex benn affaire pour jël defar c'est très important affaire boobu noonu dañu am objectif l'objectif c'est ni de tuer Macky Sall l'objectif n'a jamais été d'aller au palais pour dindi Macky Sall l'objectif n'a jamais été ay dem ay centre-ville l'objectif n'a jamais été bu ñu jàppee le président Ousmane Sonko il y a la communication il y a tout mais l'objectif n'a jamais été combat bu ñu jàppee le président Ousmane Sonko c'est soit ñu libérer le président Ousmane Sonko wala jeex na ça n'a jamais été ça en fait boo nekkee ci combat politique chaque étape boo ci yeggee ak communication bi mu laaj man bi ñu waree xeex fii laa toog xeex wax ne dañuy xeexee nañu dem def nag lii tax ñu xeex participer ci xeex bi te ragaluma ci rusuma ci ñu ngi may dégg dama xeex ba dugg waat vocal damay xeex yaa ngi dégg boo xeexee mais bul entité wu stratégie la bu dëgëree toogal nga defar waat bu laajee leneen nga def leneen mais xeexoo ba pare ñu bëgg la booleeg ña nga àndaloon di xeexuñu te ñu bëgg la booleeg moom ba pare yow nga ne da ngay gagné élection Sénégalais dañuy ragal booy dem ci plage bi ay fekk ngeen ñële ay nangam patriote yi nii gars waaye waa Dakar waa Ziguinchor man je respecte waa Ziguinchor waa Ziguinchor man bëgguma ñuy def cette comparaison là waa Ziguinchor ils ont leur façon de lutter ils luttent comme ils peuvent am mérite bu leen di jox waa Dakar am ñuy xeexee am mérite bu leen di jox vous pouvez pas comparer xeex waa Ziguinchor ak xeex waa Fatick mënul nekk vous pouvez pas comparer xeex waa je sais pas moi xeexu ba Diourbel bi mais ak waa Matam mais dites-moi il y a pas est-ce que am na benn patriote bu jàpp ne il est plus brave que Fouta kii Baye Niass Fouta xawma la nekkal fu la neex nekkal Casamance nekkal Dakar nekkal fi xeex bi di amee vous pensez qu'il y a un seul patriote bu mën a fëgg dënam ne man maa gën a jàmbaar Baye Niass Fouta Tampi vous le croyez man de gëwuma ko jàpp ma ne am na benn patriote boo xam moo ëpp fit wala gën a engagé Baye Niass Fouta Tampi donc la question ne se situe pas à ce niveau. Ziguinchor, ils ont leur façon de lutter. Ils ont un plus boobu nañu ko jël ñu defar ko mais doo ko utiliser comme ñenn ñi def pour dire que ah yéen waa kii bu leen def ni non Dakar am na nu ñuy contexte yi dafa wute Dakar am na nu ñuy xeex am na nu ñu mëne ke feneen am na ñoo xam xeex ko ñu am na ñu mëne c'est-à-dire ñun nekkuñu fu ñuy defee xàjjalante bi demee noonu ku ci nekk am nga un plus dañ ko la ko war a reconnaître ñu encourager ñeneen ñi pour ñu inspirer wu ci ñan ñoo njëkk a xeex ci xeexu Pastef bi mais c'est Dakar premier combat gàtt bi ñu xeex ça s'est passé devant kër président Ousmane Sonko c'était à la cité Kër Gorgui c'était le 8 février 2021
Donc le débat ne se situe pas à ce niveau, gars. C'est pas, en fait, pour nga tatagal waa Casamance, soxla wo pour ne yeen mom du ngeen dara. Waa Casamance, kenn du ñoom. Voilà. Wax ko. Ay jambar lañ. De la même façon nga dem Mbacké ay jambar lañ, Dakar ay jambar lañ. Ku ci nekk nag jambar nga ca la nga doon. Ku ci nekk jambar nga la parce que li ku ci nekk li ngay def ñu ngi koy gis. Loolu mooy esprit bu positif buy defar. Loolu mooy esprit bu positif buy defar. Parce que il faut même pas nga pousser tey koo xam xeex na Ziguinchor mu naan man moom xeex naa yéen waa Dakar mu ay ragal ngeen loolu waruñu fexe discours boobu noonu nekk fi. Ki xeex Ziguinchor dafa war a xeex wane njàmbaaram ñu xam ne ñëpp xam nañ ne jàmbaar la mu ne gars yi nii la ñun moom duñu bàyyi gars yi xool góorgóorlu leen Dakar Thiès Diourbel gars yi nekk leen ci rek góorgóorlu leen ñu encouragé wante bu ko defee moom mu nekk source d'inspiration mais bu waxee neneen rek ñële dañ koy jéppi wante mooy am wala ka koy dégg fi dana naan ah maay comme man mënuma def lii bàyyi ma toog non il faut que ce soit très positif en fait il faut que ce soit très positif c'est super important fi ñu jël parce que fi ñu jëm moom alaa kulli aali nii rek la wala nii mais Macky day daal bu mu ci bëgg nag nii wala nii mais day fekk mu jeexal booboo daal waaw. donc gars yi loolu moo doon laay maa ngi ziar bu baax di leen bëgg maa ngi jégalu guddal naa nag voilà mais loolu la woon quoi man daal li may ñaan mooy ñun nañu politique quoi comprendre nga nañu politique et allons vers les Sénégalais comprendre nga nañu jaay le projet nañu jaay Pastef nañu continuer nañu ko gëm nañu continuer combat bi gëm ne affaire yi ñoo ko moom dafay sotti quoi et il faut que ñu am un esprit bu positif et ñu bañ a dugg ci benn cercle vicieux boo xam luñ ci génn mooy di déglu gars yi fii ne ñu ñuy dugal ñu ñuy dóor ay calmant xam nga fi ñu jëm moom Ousmane foog mu génn Ousmane géy génn du génn ñun saa yi nañ def ñoom dañu war a def ñun ñu def li ñu war a def waaw mais bàyyi leen fii ñu ñuy dóor ay calmant gi demee noonu ñu génnee ko ñaa ko génnee ko ñun on s'en fout on va faire ce qu'on a à faire point barre waaw bi mu fi nekkutee fexe moo fi nekkoon ngeen tëj ko mu ne fi ngeen jàpp ko mu ne fi et là où la différence mu ne fi ñuy wax ci ñun ngeen jàpp ko muy wax ci ñun ngeen tëj ko pendant des mois ñuy wax ci ñun mu ne fi moom Macky Sall ñuy jëflante Macky jàpp ko moo ñuy jëflante mu nekk ci prison bi ñuy jëflante lu ci nit man dara mënuñ ci tus yi moom mënuñ ci tus Sénégal moom fi mu jëm Macky day pare Ousmane jël maintenant nag ñun ci fi ñu toll ñun patriote mooy ñun nan la ñuy jëlee nguur gi nag Sénégalais yi ñoom ñoo ñu koy jox gannaaw yàlla nañu dem ci Sénégalais yi nañu dugal suñu bopp ci esprit wu dañuy pare ne ci dañu dimbali Sénégalais yi moyen de topp débat yeeg demee noonu dem ci Sénégalais yi wax ak ñoom gars yi ñu leen di dóor ci suuf di sàcc ay parrainage nañu jàppale ñu nekk suñu gox yi nañu mobiliser autour de nous nañu jël téléphone yi woote dem kërëb ku ci nekk am nga loo mën a def nañu nekk dans le combat politique et moins d'activisme et plus de combat politique Pastef li muy def politique la Pastef li muy def encore une fois politique la boo ko analyser politiquement di nga comprendre li muy def boo ko analyser
politiquement nag jàppale activiste la ñoo dañoo ñëw pour rey Macky Sall wala dañoo ñëw pour def na wala doo gis acte bi ñuy posé ñun on a un projet encore une fois on a un leader on a un projet pour ce pays là réew mi dañ ko bëgg a defar dañu nekk ci yoonu defar ko ci yoon bi nag dañ nañ ñu ne mais yegg si nañ fi ñu yegg nañu continuer avec beaucoup de stratégie ba ne teñante yi ci réew mi pour soppi ko loolu la laaj dinañ dégg lu ne dinañ ruube lu ne dinañu dugalaat fu ne mais fépp fu ñuy mënti dugal ak ci lépp lu ñuy mënti dugal dañ ciy génnaat on a les moyens de notre combat man je le dis tout le temps suba dinañ fi génnee affaire mu lënd mati ñiy jooy ñiy mer ñiy taxaw ñiy xeex mais à la fin de la journée dañ ciy génn comme nañ ci yàgg génnee depuis 2017 depuis 18 la commencé ñu ñuy teg yenn coono yi mais à chaque fois yàlla di ñu suturaal voilà yees na gëm yàlla ak gëm suñu bopp voilà loolu moom moo doon live bi gars yi maa ngi leen di bégg bu baax di leen ziar